bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin walsalaatu walsalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin nabiyina muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wattamkin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim waj'al kalaami raashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. bismillah no fas yéene dimbali ko sunu borom subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moom rek mooy aji xam ji njéema tontu laaji fi jotorot ci yoonu al imaamu malikin rahimahullahu taala ak ci yenn ci ay déggini borom xam-xam yi. mu dee laaj bi njëkk, mbokk mi laaj ne seen koñ dañ fa bëgg a tabax jàkka wala jumaa nuñ ko mën a tuddee, ñu wër nag di laaj kenn ku nekk di ci def dara. mu ne ndax bu fekkee daa am ñu yëngatu ci wàllu musique wala am ñu yëngatu ci wàllu lu mel ne làmb nga xam ne ay métier la yoo xam ne sariya da ko rafetlu wut. sariya daa jàpp ne ab jullit wërta wut alal ci xeetu métier yu mel noonu. am na sax mbokk mi laajaale ci biir, kon laaja mën naa duggaale ci biir moom it xaalisu kuy football bu fekkee dañ cee tabax jàkk. loolu lépp tontu li moo nekk nii. moo xam xeetu foy yi, mépp fo moo xam ne dañ koy def di ci wut xaalis te lislaam gërëmu ko, moo xam football la, moo xam làmb la, moo xam musique la, ñu koy defee ci anam boo xam ne xam nañ ne anam bii daa xaraam. ni kii ca kay musique di dajale ay góor ak jigéen mu bari ay instrument yoo xam ne da ko cay def te lépp ci borom xam-xam ne dëgganut. bu dee ci wàllu football yee ca sariyaay bañ yëpp mooy awra yooyu feeñ ak mu nekk am foom kese moo xam ne amul benn njariñ lislaam, ak it di jur ay noono diggante ay jullit wala léeg-léeg mu jur ay xeex. ak it wàllu carte man ca am, ñenn ñi tegal kee ñenn ñi tegal kee mooy gañe wan ca am. ak it di faat ay waxtu julli ngir foma. naka noonu loolu day am ci làmbu xërëm yi nekk ci biir ak lorante diggante sa mbokk jullit nga dóor ko mu daan wala bañam wadd dee man caa xaj ngir alali àdduna yooyu yëpp boo ko boolee waxantumaak nag ngemb ya nga ne mu kallaf magum jëmm ngemb nga xam ne ab liir lañ ko xamee woon ñu dem ba mag di ko def ñu di ko rafetlu ku ne xam ne alali àdduna doo nga tax. yooyu yëpp ay métier la yoo xam ne bu dee nii lañ koy defee lislaam du gërëm liggéey booba. alal ja du nekk alal ju yàlla di gërëm. moo tax suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. suñu borom day moom ku teey la, du jël mukk loo xam ne teeyut, loo xam ne nañ ko fàggoo santaanewu ko gërëmu ko. suñu borom lu baax rek lay jël. kon nag loolee moom suñu borom soxlawu ko. kon nit bu liggéeyoon alal ju xaraam ci anam yi ñu wax, bu ca tabaxee jàkka ja moom danañ ci mën a julli, amma moom nag du ci amee benn toyaaba, ndax yàlla nee na du ko nangu, du nangu lu sellut. te lu sellut mooy loo xam ne nanguwul ñu wute noonu alal. kon kooku du ci am benn toyaaba. amma nag bu fekkee ne ñu jëmmi nit kii nga ne day yëngu du ci bari wala mu yëngu du ci leneen, dañoo taxaw ne dañuy tabax jàkk wala dañuy def nangam, mu yëkkati alalam def ci loola mu manees na koo jël. ndax xam nga lam cee def kenn xamul fu mu ko jëlee, waaye nag xaalis ba mu bëre ñu yëkkati fay ko ngir loola moom, loola bu fekkoon daa yëkkati ca loola def ca moom, loola la gën mooy bañ ko caa def. li tax ma ne la gën te waxuma ne dafa xaraam mooy dañuy wax ne nit ki nam fàggoo alal loola lañuy xool ne loola xaraam na wala araamut. amma nag alal joojee ginnaaw ba bu ñëwee bu jógee ca moom dem ca keneen, dañuy xool kooka nam coocote ndax dagan na wala daganut. maanaam daal rek mooy lan, mooy mbirum làmb mi dem na fàggoo alal ci wàllu làmb, xeetu bëri yi nga xam ne day am yi ma waxoon léegi, am ay xërëm, am ay dóorante, am ay nangam, am faat waxtu julli, am ngemb, ñëpp ni leen xewu di leen seetaan. kon dañ naan ni mu fàggoo alal de dëgganut, sariya rafetlu ko, alal ja baaxut ci sariya. waaye bu ñëwee fekk la sa bitik mu ne day jënd, dagan na ci yow jaaykat bi, ndax yow ni nga amee xaalis bi dagan na, mais da ngaa yëkkati sa alal jox ko, su boobaa moom mooy gàddu bàkkaar ba. moo tax
ñu mel nii bu yëkkati woon seen alal def ne dañu bëgg a def ci jàkka ji wala bokk ñuy laaj dem laaj leen ñu yëkkati joxe nit ñi moom nañ amee alal ja dagan na mooy dañ leen koo jox dañoo doon sàkku ndimbal ñu jox leen loolu moom dagan na ci ñoom. ñaareel mooy xamuñ ba xam nag kii joxe fu mu jëlee alalam ndax nit mën naa nekk mbërum laa mu fekk am na ay kër yu muy loué fekk am na bitik fekk am na nangam nit tamit mën naa yëngatu ci musique fe am na lu muy jëlee ci musique ba ndekete am na bitik wala am na oto boo koy dawal wala am na nangam kon buñ demee di laaj mu yëkkati joxe kenn xamul fu loola fa mu ko jëlee su ko defee rek kon loola moom dara nekku ci buñ demee di laaj mu jekki-jekk joxe ca loola moom dagan na. naka noonu bu fekkee ne footballkat bi alal ja mu tabaxee jàkka ja kenn xamul fu mu ko jëlee moom daal mi ngi liggéey lu ne am na ko mi ngi liggéey fee ma ngi liggéey fee tabax na jàkka loola dañ cee rafet njort waaye bu fekkee nag dafa jël ci alal ji nga xam ne moom lay footballé tabaxee jàkk nga xam ne leer na naññi alal joojee moom du ci am tuyaaba wallahu taala alamu sawaaba. bismillah mu dee laaj yi ci tege mbokk mi leerlu ne njàpp mi nga xam ne danga koy jàpp ngir fas yéene tëdd nelaw am na ñoo xam ne dañoo wax ne njàpp mooma mbokk mi laaj nag moo wax ne njàpp mooma du toj waaw loolu njuumte la loolu de ku ko mën a wax it njuumte la wala boo xëy na mbokk mi déggeenu baaxut de waxuñu loolu de njàpp moomee njàppum sunna la kooku bu demee tuur ndox wala bu génne ngelaw njàpp la day yàqu njàpp miñ la wax naan la dara mënu koo toj mooy ku joteeg soxnaam ñu ne sopp nañ mu jàpp waaye bu jàppee nag njàpp moomee du njàppum pour julli wala njàppum pour dara njàppum oyofal sobe rek la kon gannaaw bu safee tuur ndox dem tuur ndox loola téewul njàpp mooma ba léegi ma ngi ca ndax njàpp ma wàllu julli taxu koo jóg ba am tuur ndox di ko toj waaye bu dee dangaa nag bëgg a tëdd nag nga bëgg a jëfandikoo sunna dem njàpp moomee lépp lu yàq njàpp rek da koy yàq kon njàpp ki joteeg soxnaam am janaba nga daa war a sangu janaba waaye mënta sangu janaba xëy na ñu ne ko boo mënee jàpp de baax na njàpp moomee lañ koy wax ne ko njàpp moom nag dara mënu koo yàq xanaa jote war ak soxna sa rek wallahu taala alamu sawaaba. laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne bu ñuy tudd doom mu dégg ñen dañuy noddu ca nobbee liqaam ca nobbee mu ne buñ cay noddu ndax noddu ga day am as-salaatu xayru min an-nawm laaj bu xoromu la waaye tontu li mooy déedéet buñ cay salaatu xayru min an-nawm mi jullik fajar dong moo ko tax a jóg te kii di nodd moom julli fajar tax ko jóg kon nag day nodd rek niñ baaxoo nodd waaye nag loola moom du ci am incha allah kon daal as-salaatu xayru min an-nawm fenn rek lañ koy defee du ñaar du ñett muy nodduk fajar nodduk suba jullik suba. bu dee laaj bi ci tege mu ne bu fekkee ne nit ki dafa am doom daal koy tudd te bisu tudd ma juddukut nit ki mu ne tudde naa ko nangam ndax loola dagan na waaw loolu day dagan na waaye la ñu sopp nag mooy nga xaar bisub juróom-ñaareel ba incha allah nga tudd ko jox ko turu rafet boole ci boo ko amee nga reyal ko ab gàtt amaa nag tolloole gàtt bi ak tudd mi loola moom mbirum aadal rek la waaye loolu nag lislaam moom santaani wu ko maanaam lislaam néewut da ngeen a war a tolloole jëmmi tudd mi bu ñu tuddee nañ ko nangam rek ñu ne nañ rey loola xëy na aada la fii ci Sénégal waaye lislaam moom la mu wax rek mooy na nga ko jox tur na nga rey am xar bu demoon ba tudd jot nga rey xar ma fekk tudd ko gannaaw ngay doo ko tudd ci gis-gisu lislaam lañ la santoon lépp def nga ko dara nekku ci tegale bi daal nekku ne faaw dañ ko war a kii bii moo war a jiitu wala bee da bu jiitu day yàqu déedéet loolu nag amu ci téewut nag liy aada ci réew mi moom mooy dañuy joxe aw tur doo ko rendi koo ko mën a def it nag ndekam ñëpp moom lañ def ba tey loola moo gën incha allahu rabbi ndekam ayut te lislaam téerewu ko te moo fi aada te lislaam bu fekkee aada ju rafet ñoo di ko def incha allahu rabbi du ko tere waaye nag bu dee ci diglee lislaam moom néewut nañ ko tolloole wala bu bii jiitee day yàqu déedéet loolu moo amu ca. laaj bi ci tegee mbokk mi laaj ne koo xam ne dafa joxe suufam ngir ñu tabax ci jàkka ndax loolu dañ koy tudde xubusle de tuddee guñ ko xubusle ndax xamaguñ lu tax mu joxe ko loolu moom ñun mënuñ cee tontu ka ko joxe moom moo xam lu mu ci jublu dañ koy déglu rek lu mu wax rek ñu jàppee ko loola comme néew di xubusle la dañ koy déglu ba xam lan la rek ba xam am maye la wala ba xam daa joxe terrain bi noonu ñu def ko ci rek teew terrain bi moom moo koy moom maanaam moo ko moom maanaam bu ko neexoon ñu dindi ko joxaat ko terrain wala da leen ko aal wala daal moom daal moo xam lu tax kon nag nam koy tuddee lu muy tudd moom loolu moom ma ko joxe moom la ñuy laaj lu mu wax rek ñu jàpp ne kon loolu la bu dee xubus la nag mooy jël sa alal xubus la ko ci yoonu yàlla ne
sama terrain bii daal joxe naa ko ci yoonu yàlla, loola nag moom kon léegi ci yoonu yàlla la nekk. bu ci tegee yeneen charte ni waa kër diwa koy yore wala nangam, loola mu ñu nangul ko waaye mbokk bi lay jural li muy laaj rek mooy bu joxewoon terrain ci yoonu yàlla ñu bëgg a tabax jàkkay yàlla, ñu tabax ca jàkka ja gannaaw ba ñoom beneen bayaal bu gën a yaatu ne jàkka ja dañ ko bëgg a toxal fee, mu ne terrain ba nuñ koy def. waa terrain ba day nekk xubusle ba léegi rek, kenn du ko sañ a jaay, kenn du ko sañ a def dara, dañ koy bàyyi noonu. boo léegi bu ñu bëggee daaree alxuraan ubbi ca daara, lépp loo xam ne daal xam nañu day dellu ca yàlla ñu dugal fa lool loo xam ne day jariñ jullit ñëpp. bu fekkee nag dem na ba mënee su koo ñàkk a jaay, kon subaa buñ mënees na koo jaay ngir ngànt, waaye buñ ko jaayee tamit xubusle rek lay doon. benn ñu jëndaat ca terrain def ca loo xam ne day dellu ca loola, wala ñu jëndaat ca terrain def ci hôpital, wala daal faaw ak xubusle rek lay doon, du ca mës a jóge moom. kenn du ko mën a jaay di ko lekk wala ñu koy miiras déedéet, wallahu aalam. bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi jigéen la, nee na ndax bu amee deret, bu gisee dereti baaxam ndax dina mën a tari xasiida. da nga mën a tari xasiida, da nga ko mën a jàng di ko yore. jàng xasiida sartuñ ci ak laab donte moo ca gën, ndax xasiida mu ay salawaatu ala nabi la, te salaatu ala nabi jigéen mën na koo def te sax booba fekk na ma ngay gis dereti baax. jigéen bu gisee dereti baax mën naa yor kurusam, mën naa def subhanallah, mën naa def laa ilaha illallah. keroog menn mbokk nee na ma dadaa def jigéen la, bu fekkee ne bu gisee dereti baax di wér du am ko ne ko nag boo xasee ba gis dereti baax mboolem luy tur yàlla da nga koy bàyyi, alxuraan ak lépp a ci yam. ma ne ko kooka day wax dëgg yàlla xamut la muy wax. kon lenn rek lañu tere mooy jàng alxuraan, te sax jàng alxuraan gi bu doon donga ba nekk ca daara ja tey jigéen ñu may ko ak doonte day laal téere bi. bu dee jigéen ji nga xam néewul ca daara ja waaye daa bañ a fàtte, ñu may ko wajawasu qiraat alqurani li xaaidin, Sëñ Tuubaa ne maxaafatan nisyaani, kon su boobaa ñu may ko. waaye nag bu dee lenn lu dul alxuraan nag, muy salaatu ala nabi wala muy sikar laa ilaha illallah subhanallah, wala muy xasida yi nga xam ne salaatu ala nabi rek la, incha allah loola su boobaa moom jigéen bu gisee dereti mbaax waxuma la tari ko waaye mën na koo téye sax jàng ko, mën na koo téye ci boppam jàng ko, ndax sartuñ ci ak laab. alxuraan rek la ñu sart ak laab. donte nag bu doon ku ko man nag mu boole ci ak laab, loola moom moo gën, moo ëpp toyaa, waaye nag sartuñ ci ak laab, néewuñ ku laabul rek waroo koo laal déedéet. wallahu aalamu. bu dee ñaareelu laaju soxna si mu de da doon jàpp waaye fi mu waroon a yéene muy bu tollee xar kanamam da koo weesu te yéenewut. aha kay yéene ga ba nga toogee di jàpp nga xam ne sa jubluwaay mooy jàpp, loola mooy yéene ci. yéene du baat booy wax, loola ngay dégg ñu naan ci xar kanam la ñuy yéene, loola waxin la rek, waaye booy jàpp ca tàmbali ka rek mën ngaa daal di yéene. moo tax Sëñ Tuubaa ne niyatuna inda shuruu'i, fu tàmbali ka rek teewul, ndax loolu ñu bari dañ ciy juum. boo dégg ñu naan yéene ji nga teewlu ko ci xar kanam, xam nga xar kanam mooy première farata, ndax booy jàpp raxas loxo yi sunna la, gallaxndiku saraxndiku fiiru, yooyu yëpp ay sunna lañ. léegi fi ngay tàmbali raxas xar kanam loolu rek moo tax ñu naan nga teewlu ko fa, waaye boo yéenee ca tàmbali ba tamit ba tey lépp baax na incha allah. kon loolu bu mu rawatina bu la naree indil ay jafe-jafe nag, moom daal yéene mooy am bëgg-bëggu def nangam. kon ba nga toogee di jàpp nga xam ne sa yéene, sa intention moo nekkoon jàpp, loola mooy tudd yéene ja, amul leneen lu ñuy tuddee yéene, loolu rek la. moo tax dañuy wax ne yéene moom maxallu maanaam barabam mooy xol rek. bi nga amee bëgg-bëgg def nangam, loola la ñu tuddee yéene, waaye waxuñu nga toog naan maa ngi yéene def nangam, déedéet. bal dañoo sib sax nga di ko tudd wa yukrahu nutqu la Sëñ Tuubaa illa isa kaana saa waswasatin, nam ko waxe ca bayde ba nam jàlle incha allah. kon daal boo fekkee ba nga toogee di jàpp la nekkoon sa xol mooy bëgg a jàpp, loolu la ñu tuddee yéene ci soxna si, wallahu aalam. bismillah. mu dee laaju mbokk mi ci teg, mu ne day faral di jël vocal yi fii rote di ko transféré di ko jox ay mbokk, te xëy na amu ci woon ndigal. benn mu ciy laaj ndigal, ñaareel bi muy laaj ndax loolu muy def noonu la. waaw am nga ci ndigal, naka jekk am nga ci ndigal, am nga ci ndigal ca suñu boroom, am nga ci ndigal ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. te it ki koy jàngale loolu rek la ci jublu, jariñ nit ñi dong la ci jublu. kon moom it yaa ngi ko ciy dimbali. suñu boroom subhanahu wa taala daa wax ne bëgguma kenn kuy tasaare lu baaxut. bu dee lu baax nag
kon la nga cey dégg mooy bu dee lu baax kon suñ borom sopp na loolu ku koy tasaare rawatina ku koy jëmale ci ay mbokki jullitam. bu dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka jekk moom daa wax sax ne diine ji képp ku jot rek na nga jox ku jotut képp ku jot rek na nga jox ku jotut. kon nag bu fekkee ne gis nga loo xam ne gis nga ne mën nga ci yokkoo sa diine nga jot ca te xam nga ne ka koy def loolu danga la ci jublu amul waxi biir nekk amul luñ cey làq-làqal lépp rek mbirum diine rek la nga jox keneen kon jëfandikoo nga hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxee balligu anni walaw aaya ak fal yuballigh ashahidul ghaib. la ca tegu nag mooy tuyaaba ju rëy nga ciy amee insha allahu rabbi ak képp kuy jëf loolu mooy koo xam ne boo amee lu baax rek luy la lay yokk sa wàllu diine nga yéene ko say mbokk julli dimbale leen ci kooka da nga ci am sa tuyaabay bopp te képp ku ci jariñu nga xam ne ci yow la jaare ba nga jariñu ci tuyaaba jum ci am rek wala lu baax lu mu ca def yàlla da tuyaaba ci dana dikk ci yow tuyaaba ci dana dellusiwaat ba ci yow te nag du wàññi dara nag ci moom tuyaaba jëm ci ameel boppam. maanaam boo jotoon benn vocal boo xam ne dalaa leeral loo xam lu jëm si wàllu farata ni ki nooy defar ak julli wala yu mel noonu képp koo ko jox rek ba moom mu jaare ca mën a defar ak julleem danga ci am tuyaaba. waaye lépp lu baax lu mu ci jëf yàlla da ko ci fay tuyaaba yàlla du wàññi tuyaabaam dara waaye tuyaaba jum ci amee da nga ko ci amee. la ci teg mooy Seydina Aliyu radiyallahu anhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana koon la an yahdiya allahu bika rajulan waxida xayrun laka min addunya wa ma fiha. am na ñu ne min xumuri naam. kenn nit dong day nga fexe ba leeral ko dara mu jube ci yow koo xam ne fexe nga kenn nit dong nga fexe ba mu jub jaar ca yoon wax loolu day adduna ak li ci biiram moo ko gën. kon nag loolu lépp tuyaaba la joo xam ne kenn xamul nu mu toll. incha allah kon loolu jëf ju rafet la yàlla na yàlla fay leen. bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ndax ngooñ des na ci génne asaka tontu li mooy déedéet ngooñ deesu ci génne asaka. laaj bi ci tege mbokk mi laaj benn xadis damaa xamul nag vocal bi nag daa mel daa am keneen ku mu doon waxal ndax daal ka cay wax dégg naa mu naa allahuma ajir nii lam wax xawma ko allahuma ajir nii daal dégg naa ko ca dégg naa muy laaj dalil naan ko est-ce que yonent bee ko wax ak wax ji fu mu bàyyi ko loolu nag kon du ma ci mën a tontu nañ ko bàyyi ka waxoon wax jooja xëy na mu tontu ko. bu fekkoon nag daa jékki-jékki rek laaj xëy na mën nañoo ñëw ci laaj waaye nag comme vocal la bu ñu transféré te am na ku mu doon waxal am na daal ku bind dara mu ngi laaj ay dalil te ñun du ñun kon nañ koy bàyyee kooko rek. bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj muumin ak muslim ak muhsin ne da ciy dégg ay dégg-dégg yu bari waaw mën naa am ay dégg-dégg yu bari waaye daal dégg-dégg bi ci gën a wóor mooy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nam ko leerale woon te boo demee ci téere Sëñ Tuubaa noonu rek lañ koy leerale mooy iman islam ihsan rek loolu rek la. buñ ne mu'min mën na baatu arab boo jël mën naa bari ay maana waaye bu dee ci diina ji la ñuy wax buñ ne mu'min rek mooy aji gëm waxaale rajulu mu'min ni ko alquran waxee mooy daal aji gëm wal mu'minuuna wal mu'minaat wala bu dee ci riwaaye war suñu naan wal mu'minuuna wal mu'minaat dégg nga mooy koo xam ne iman mi ngi ci moom iman mi ngi ci moom. muslim nag mooy koo xam ne day jëfe ndigal bàyyi tere mooy ku jébbal boppam yàlla ku jéggal boppam yàlla balaa muslima ñëw nag mu'min day jiitu moo tax alquran ne woon qaalatil a'raabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna mu ne gaa yi nee nañ ñun kat gëm nañu am nañ ak ngëm yàlla ne déet nee leen jébbalu nañ rek ku jébbalu nañ rek yéen daal bokk ngeen ci biir gaa yi rek ndax dëggal ngeen am ngeen iman wala amugu leen ko nag loola moom mën naa des. kon bariyaana ku ñëw di julli di sëgg ka siggi di woor def nangam fekk nekkagul mu'min ni ki naafiq yi bi fi yonent bi nekk ñi ngi kon ay muslim lañu woon ndax li julli ñi def ñi ngi woor bu ñu laa ilaaha ñu ne laa ilaaha illa waaye nekkul seen xol kon nag dekku ñoon mu'min kon faaw mu'min gi day nekk ci yow nga dëggu gëm yàlla ak ya ca aju mooy juróom benn yooyu an tu'minu billahi wal malaika wa kutubihi hadi salikin wa salika wal yawmil akhir wa rusulil kiram wal qadri allati yajudu bil maram juróom benn yooyu mooy tax nga nekk mu'min. boo ci jógee nag nga jàll ci muslim buñ ko waxee mooy shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqami salat wa ita'i zakat wa sawmi hajjul bayt ci ko man yooyu la mooy jëfe ndigal bàyyi tere rek
incha allah. ndax jébbale sa bopp yàlla mooy yàlla maa ngi nii léegi daal man yaa may digal bala maa def dara ci yow laay sukkandiku loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi suñu borom ne acca kon jullil wooral nattal asaka defal nangam maandul bàyyil fen bàyyil jëw bàyyil nangam waaw su ma xulóog sama soxna damay yow laay laaj ba xam nuñ koy attee waaw su fekkee damaa jotee kenn yow laay laaj nu may def su fekkee nangam yow laay laaj su ma dee liggéey yow laay laaj ban liggéey moo dagan ban liggéey moo xaraam boo demee xaraam na ma bàyyi su ma dee def nangam yow laay laaj ndax loola riba la wala déet boo demaa riba la naa ko bàyyi ma bàyyi mooy koo xam daal ci yàlla lay dox ay ndigalam rek muslim muhsin nag mooy koo xam ne la muy def yàlla doo nga tax lii daal mooy firi mi nga xam ne moo gën a jege teewul nag baat boo jël mën nga ca am yeneen déggin yu bari waaye daal nii la ko sëñ Tuubaa leerale ba muy tudd saxaaba ya wa alihi maxa sihaabil muminin al kuramail maxa sihaabil muminin al muslimin al kuramail muhsinin gis nga ñetti baat yëpp daal di ñëw mooy ñoom amoon nañ imaan gi daan jëfe ndigal di bàyyi tere te daa ko def te yàlla rek tax wallahu taala alam